yi asalaamaaleykum am mbégte dajawaat ak yéen fii ci ANACIM dégtal leen seen xibaar météo li ci gën a fës mooy seddaay bi ñu nemmeekoon fan yëpp ci guddi gi jàpp suba teel bi dina wéy di fi desandi te ba tey ñoo ngi amee ci bët gànnaar réew mi jàpp côté soow waaye nag bëccëg bi moom daanaka xaaju réew mi nga xam ne moo féete penku foofu la tàngaay bi di gën a tare beneen xaaj bi nga xam ne moo féete soow loolu température yi dina xaw a yemamaay tuuti. ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ne mi ngi jugee côté nord bi di dugg si ci réew mi waaye nag fi féete penku moom ngelaw lu jugee côté Mauritanie daal di dugg si daal di indaale tàngaay googu ñu nemmeeku ak niir yoo xam ne mi ngi wéy di file waaye alizé yi moom ba tey mi ngi wéy di seddal li nga xam ni mooy côte bi diggante Ndar jàpp Ndakaaru loolu lu muy jurte température guddi gi jàpp suba teel bi ñu gis ni fii ci Louga léegi nar a am température bi gën a sedd ndax foofu daañu fa am fukki degré ak juróom-ñaar ci côté côte bi moom diggante Ndar Thiès jàpp Ndakaaru foofu ñu am fa fukki degré ak juróom-ñett ci bët saalumu réew mi diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou dinañ fa nemmeeku ñaari fukki degré ak benn ñaari fukki degré ak ñeent ñu am ko ci Kolda waaye fi mu nar a gën a tàng tuuti guddi gi mooy diggante Tambacounda jàpp Kédougou ndax foofu si ñaari gox yooyu yëpp daañu am ñaar fukki degré ak juróom-ñett ci diggi réew mi température yi dina tëddee diggante ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak ñaar te loolu ci Mbour Fatick Diourbel Linguère naka noonu ba ci Podor ci bët gànnaaru réew mi ci bu ñu demee ci penku réew mi diggante Matam jàpp Bakel foofu tamit température bi daanaka benn lay doon muy ñaar fukki degré ak juróom mbokk yi ci bëccëg bi ñu gis ni ngi leen ko waxee woon sànq xaaju réew mi nga xam ne moo féete penku foofu la tàngaay bi di gën a tar ndax foofu yëpp daanaka li ci tàngaay bu température bi fi gën a néew mooy ñeent fukki degré te loolu dinañ ko am ci Matam ak ci Kédougou waaye fi mu nar a gën a kawe mooy diggante Kaffrine jàpp Kolda na foofu daañu fa am ñeent fukki degré ak ñaar ñeent fukki degré ak benn ñu amee ko itam ci diggante Tambacounda jàpp Bakel waaye nag mbokk yi Ndakaaru moom di wéy di am ba tey ngelaw li nga xam mooy alizé tax na ba tàngaayu dëkk bi dina xaw yemamaay ndax foofu daañu fa am ñaar fukki degré ak ñeent naka noonu fanweeri degré ak benn ca Saint-Louis fanweeri degré ak ñett ca Podor ci bët saalumu réew mi diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou ñu amee fa fanweeri degré ak juróom-ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent diggi réew mi daanaka température ba tey dina xaw yemamaay ndax fanweeri degré ak ñaar ñu am ko ci Thiès fanweeri degré ak juróom ñu am ko ci Mbour jàpp Fatick fanweeri degré ak ñeent ci Louga jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ca Diourbel mbokk yi daanaka lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen bëggoon dégtal di leen ñaan ngeen wéy duñu topp ci suñu xarale yi ndax ngeen am xibaar yi gën a mucc ayib di leen ñaanoon guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.